sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ñu ngi sof rek suñu kàddu ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkee Serigne Touba tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. kàddu yi nga xam ne léegi nga bàyyi ko ci moom te nga joxalante mu ay kàddu mu waxal la boppam ay kàddu nga déggal sa bopp. kon liñ ci def rek mooy mottalil ko kàddu yi mu ñu digal ne nañ ko jotale jëme ko ci sa jëmu ji. kon premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax ca ni ko alxuraan santaane wa iza xayyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha aw rudduha. kon ñu ngi lay dalal jàmm bu baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp di la yóbbanteem nuyoo ci sa xarit président de la république Bassirou Diomaye Faye nga xam ne yéen ñaar jënd jëmu ngeen te loolu itam mooy njëriñu Sénégal. kon ñu ngi ñaan bu baax ñu ngi leen di ñaan yàlla suñu borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen yàlla suñu borom mottali ko ndax mu nekk njëriñu ñëpp. di nuyu itam ndax Touba moom liñ fi am yombut tawféex la rek ju yàlla defal te Sëñ Saaliw daana wax ne xolu murid yi fu mu jëm fa la xolu Sëñ Touba jëm. am nga tawféex ju rëy na ci taalibe Sëñ Touba yi bëgg gi la bëgg ak fonk gi la fonk fi mu àgg sax yow mënoo ko xam. kon boo doon lim ji la fi nekkal sax day bari ndax kon ñu ngi ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp nekkale ci dëkk bi di suñ doom te sa digg moom yàgg te rafet nga am coom kóolute moom itam wàccoo naa yow ndax nit mëntu weesu ab taaw mu tuddee ko ba ci Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moom sama dooma waaye mooy ab taaw man la ko tuddee yàgg na ba daa ma juróom ñeenti at wala juróom. Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom mi itam maama ji ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa la bokk ba ci Moustapha Lo mi nga xam ne bàyyam day sama wala loolu Moustapha Cissé Lo ay ñu ci des yëpp daal ak Serigne Amdi Mbacke ak Cheikh Baara. Cheikh Baara ku am ci man ak cofeel la mu te bàyyiwuma kenn boo limee da ngay juum waaye ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax di dégg bu baax a baax di la wax it nga sant yàlla sa borom. ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma yàlla suñu borom néew na ku mu defal ab cër te jaareewu la ci nattu yàllaa koy def. Serigne Touba daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew nee na day sant yàlla ci ñoom ndax buñ defutoon liñ def cër bi am du ko am. kon yow itam nattu bi dafa mel noonu rek nga ko gis waaye nag dund nga ko ci dignité nag te loolu jàmbaar dëgg nga ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi woon ak njàmbaar loolu nag adduna da koy soxla nit ki nga xam ne kilifa diine dafa war a ne ci kanam. nekk royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd ñitug adduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marjion te mooy ab delluwaay ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci adduna rek lu ne mën naa xew kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax day ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo waaye waruñoo bokk fu ñu jëm. bu dee kilifa diine gi ne ko sëriñ bi daan misaal ci alxuraan rek daa fa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. bu dee kilifa ak adduna yi te inna makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattabaa sababan. kon nag loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow yaakaar dafa am solo te loolu du ñëpp ko am ndax xëy na ku jug di politique rek am ñu topp mbooloo topp la waaye cofeel gi nit ñi am ci yow yombut ab politicien bu ko am
loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégalais yi mooy ñi nga tàmbalee rek mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool li ci sa kanam la Sëñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba muy door a toog yoon ba mu fi njëkk a jow wax ko ay xalaat yu bari Sëñ Saliou ne ko daal li ma lay digal mooy yaara boobu màggal Tuubaa la sax bi mu falo ba ci màggal ga mu ne ko lépp loo defoon Tuubaa këri diine yi ci des fu ci ne lay wàllam na nga ko fa def ba ca des bul gestu sa ginnaaw ndax loolu bokk na ci li dimbale nit kon yow itam bokk na ci li nga war a gën a sant yàlla mooy na gën a daaw yaa ngi woon ci biir kaso nekk ci grève de la faim ren suñ boom jox la cër bi yàlla nag bu la xasee ba fayum dara des mooy sant ko te loolu ab cër la ni ma la ko waxee rek boo doon xool ñi ko mas am ci ñi fi jaar ci politiciens yi bariwut waaye li ci ëpp solo mooy baat yooyu mu waxoon mooy dund nga ko ci dignité dund nga ko ci fulla te mosoo saalit ba ca des it muy lu ma seetlu sama bopp mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine ndax yàlla def na 2022 Serigne Cheikh mu suñu Saliou yàlla def na xam naa sa digg ak moom mu am mbële cofeel goo xam ne doom jum jur sax mënu ko weesu doxalu sa digg ak moom kenn te Serigne Cheikh xam naa ko Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nituk àdduna mënu ko tax a jàngi benn dërëm ndax maa ngi fàttaliku 2011 président Abdoulaye di ñëw na fa di ko gane si bañ ne suba la meetar ma jëkki jeg andi ñaar téeméer million maa moom yàlla ay ñaari doom rek a toog guddi la sax ay 11 heures ci guddi minuit ne ko président neen da la ko bëggoon a jàppale ci ngan gi ndax bëgg mu am sutur moo tax mu jox la ko bu sànn la woon keroog falaa maa ko gàttanu Sëñ Cheikh sant ko ci ba noppi ne ko nag waaye nee ko maa ko war a jàppale maa ko war a jox nee ko lii itam bu ma ko jëlee day mel ne ngan gi kon xamatuma lu may nuru ndax kon day mel ne ku dugg ci restaurant di jënd rek la daal koy déwénal kon Sëñ Cheikh moom te li may wax yàgg na naka jekk na la ko yàlla bind ma xam sa digg ak moom ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere te mosuma dégg nga wax ko tam jàppal la ko lool ma xam ci lu bari bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo mu am mbëllëg cofeel am mbëllëg yiw nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom kon loolu rek doy la sëkk ñii la nekkee ci dëkk bi itam wàccoo na nga yow man joxe nañ seen jëmm joxe seen bakkan joxe seen lépp waaye nag ni nga tàmbalee yow itam dal nam xel ndax bi nga jugee rek xam na ne Sénégal gépp leen seq waaye cër bi nga beral Tuubaa adduna sépp xam ne kon delloo nga leen njukkal loolu nag kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu yoon wépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax màggal gi itam wax dëgg li ngeen ci man def ngeen ci li ngeen man def ngeen ci li ngeen mënut def ngeen seen yéene waaye def ngeen sax ba def loo xam ne séentuwuñ ko woon ak fi jamono toll te ñeenti weer juróom weer bëreegut ku xam fi àddina toll da nga xam ne dara mënugut a dox waaye teewut la ma waxoon président bi kaar rek sëriñ bi dafa wax ne yàlla day fay yéene door a fay jëf te yàlla def na am na loolu sax mënoon naa ko bañ a nettali waaye day baax taalibe yi it xam ba yàlla defee président bi toog ci réew mi yow mu def le premier ministre Cheikh Mouhamadou Mountakha booba nekku fi sax fan yooyu waaye ñaanal la ne yéen ñaar ku mel ne si Moustapha boo xalaatee daan la ci wax dara ne maa ngi ñaan seen ànd bi yàlla sàmbal leen ko ndax yaakaar ji nit ñi am ci moom
ba ca des it fan yii itam seereel na ma ne ñoom de seenum xel sama xel dal na ci ñoom ndax xam naa ne ay jullit dëgg lañ te am nañ yéene fa seeni liggéey réew mi loolu nag kon ñoom buñ la seeree loolu kon doy na sëkk kon li ci des rek mooy góorgóorlu te xam ne ni yéen a gi ci di leen ñaan itam yàlla suñu borom gindi leen taxaw leen te xam ne Sëñ Abdou Lahad daa wax ne nguur yaar rekk ci nekk nee na moo ko weer ñooyam nee na lu ci màggat ak lëndëm daa di wax ne it ni mu baaxoo itam mooy booy ñëw dañ lee tàcc booy dem ñu yuuxoo la loolu nag kon ku ko sóoraale rek mën na laa bañ a dal ndax nit ñi moom di fi yàgg leen di jege ndax faj aajo nit ñi kenn mënu ko faj suñu borom wax ne walaw basata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw moom mi nga xam ne moom naa jox ñëpp sax sa defu ko waaye nag li am solo mooy ak yëg ci nit ñi ak jege leen di leen diglu di ànd ak ñoom li nga nekk la ca des nag yàlla mi mënoon a defar adduna si defal ko ba ca des suñu bilaa daa waxoon ne yaar rekk fi ne ki la xëye ak ki la gontoo mooy ne ki la xëye daa tëdd ba guddi xalaat ba sonn xelam mépp daj la ñeen ndikk nag na nga feex ba yaakaar ji bu mu tasee ci yow nee na ki la gontoo itam yaakaar dafa xëy woon feneen yaakaaram tase fu mu ñëw ci yow kooku na nga feex bu yaakaar tase ci yow kon daal ñi nga xam ne daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax dëkk bi moom sa liggéey ñoom leer na ndax li nga am ci ñoom moom ñu ko ci mën a ñu ko fi am bëriwut daanaka damay leen di tooñ sax maa leen li may fàttali daal diggante Abdoulaye Wade bu murid yi loolu yàlla def na la ko si liggéey ñoom loolu nag kon ñoom wàccoon nañoo yow itam ni nga tàmbalee dal nam xel sa rafet na ci njort te ñu duñu seeyal kenn duñ xamut ndax buñ gisoon loolu ci itam dañ cee maandu rek ndax noonu la ma yàlla bindee waaye nag nit moom boo gisee yéeneem xam fa mu jëm lañ ca war a seere da nga koy seere ba ñu jeexale foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. léegi nag ñu tàllal